salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam di dalalaat fañ ko doon dalalee muy suñu sëriñ Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar bu baax di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh. Adresse bi moo nekk benn baraak fële ci wetu hôpital Yagmar téléphone yi nekk noonu suñu écriture ni ñu ko suñu technicien di bindee saa su nekk muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 sëñ bi tey ñu ngi ci jamonoy politique boo xam ne ni ñu jëm si ay élection locale ñi nga xam ne ni ñoo ngi xëccoo ku nekk bëgg nga falu ku bëggoon falu tey ñëw si yow lan nga koy defaraan. waaw falu nag mag ñi dafa am xaloo guñ ci yoroon waaye ñun dafa am yoon buñ ciy liggéey mu ngi ànd ak topp bu guy gis naa ci nag façon bu nekk waaye façon bii ma ci yor góor ga ma ko jox ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm bu la ko daan liggéeyal moom li si gën a ndaw rek mooy am na ñaanu tukki gu may joxe di ko joxe téeméeri junni moom ñaan googu rek bu la ko daan jox gis nga bu la tàngalee saafara si nga ne ndox mi ni mu weexee tàll nii nag xanaa lii defuñ ci dara fekk daf ko war a njar ba ndox mi mel noonu ndax njar gu fort moo ma jàngaloon secret ku bëgg a fal nit. gis nga dañuy dem ba si guy bu ñu demee ba si guy ñu jël drapeau dëkk bi nga xam moom nga bëgg maire wala moom nga bëgg président wala lu mënti doon ñu jël tobb guy gi daal di ci laxas drapeau bi ba mu muur ko ñu dem ba suba bu ñu xëyee suba ñu daal di taxaw fii tobb bi nekk si guy gi ñu dóor ba fetal mu tàkk. jeex na ñu door di ko dagg tobb bi bu ñu ñëwee ñu ray xaru benn melo mi daal di koy saam génnee ko sarax. buñ ca noppee ñu jël der bi daal di koy lal tooyaay bi noonu ñu def ca yañ cay def dégg daal di jël téere ba nga xam ne moom lañ cay jële benn bi mu geetaloo ko wala mu takk ko wala mu takk ko ci bureau bi nga xam ne fa la bëgg waaw mooy fa la bañ ñu jëlee ko fa wala it mu bëgg fa maire wala mu takk ko ci yaramam bu élection yi passé te nag li ci gën a yéeme kuñ ko xas a liggéeyal ci nguur ngay dee wallahi danga mel ni Abdou Diouf de ci nguur ngay dee laa la waxal li ma lay wax nii duy caaxaan de xëy na nag ndeysaan ñang baalo lu rëy daa koy woyofal man lu rëy daa koy woyofal gis nga li ma lay wax nii du ay secret yi nii wak naa du secret yi gone koo koy liggéeyal day fekk koo xam ne yàlla daf ko suturaal dëgg ndax départ ga dafa metti dégg nga bu ñu ko liggéeyalee ba noppi fatul ko ñetti fan bu ñu génnee aajo ja faju na muy góor di jigéen di mag di ndaw fal force te dootoo follee ko ti si nguur ngay dee waaw am na fi nag yeneeni mbir yoo xam ne tey buñ la ko bindalee incha allahu rabbi yàlla day dogal waxuma la falu gi ngay falul rek waaye yëkkateeku gi ngay am dalay mujj gi yéem mooy bi ñuy booleeg deru tama nga koy takk xam nga tama giñ naan ndeer xam nga tama googu moo gën a bëri bir wi gis nga bu taxawoon di yuuxu wax lu ñàkk xorom nit ñi dañ koy bëgg force la am na tama yu ndaw yi ñu naan ndaaraan moom it dañ ko ciy liggéey mooy tama yi ñu bokk dégg moom it dañ koy liggéey dañ ko ci liggéey waaw dégg nga gis nga bu yàlla dogalee ñu jox la téere bi wax la ni nga koy def neex naqari da nga falu te boo taxawee di miti comme yi ngay gis gars yi di dem ay ñaar ñetti nit wala ay kii oto ni wala kii doo neexal kenn waaye nit ñi duñ xam lu tax ñu topp la da nga mel ni tama foo taxaw di wax nit ñi daw wut si la te luñ la déglu day des seen bopp bi xam nga lu tax saafara si dañuy dëbb bopp golo dugal ko ci moo tax ëw gi jafe waaw ku gone gu teey ku set lañ koy jox mu ëw ñu ne la takkal neex naqari bëgg la am na ci beneen yoon boo xam ne ñoo ngi koy boole deru kéwal di ko ëwal nit ki mu takk ko mooy bii am seetu bi waaw mooy borom juróom ñetti seetu yi mooy am 8 seetu neex naqari falu ndax nit ku la xool
bu ku dégg sax sa baat te gisul day mel ni yow mësulaa xam te mësulaa xam. da bu li waay tubaab naan familier sa voix da koy familier. waaw. te nit ku la xool day gis boppam ci yow. nit ñi même boo yorul seenu jikko dañ lay àttee seenu jikko saa yi liy fal nit saa yi nit ñi léeg-léeg nga gis ndeysaan ku nax politicien génneeloo ko ay sargat ak ay sarax yoo xam ni saraxu dof la rek dem ba koy laaj doomi aadama ngir garaawal te dara lañ xamul. waaw ndax parce que doomi aadama yi dañoo jël léegi sëriñ si def ko bu ñàngul ñoom gëmuñ ko. da ngay doon politicien bëgg lu ñàng ba yow ku oyofal mbir sax yow da nga na fekk yow lu ñàng loolu la yéem. dugg fee nangam ak nangam faaw daal fekkoo nit ki biir néegam deret ji xëpp fee xamb yi nekk fële salte wala nga daw ay kilomètres doot di ko fekk ji yow jàpp nga ni defalaguñ la liggéey faloogoo sa morom mooy falu. am na yoo xam ne seen esprit seen bopp la ko gaa yi def te yombut dindi. day gis koo xam ne day jóge fii yónnee ba fu kenn xamul ngir rek pour falu man affaire ay ree la may def ay ree la may def. ndax liy fal nit moo gën a yomb. saa liy fal jinne gën a jafe du lépp lañ mën a wax am na loo xam ne jinne ju la bégloo nga defal ko mu falu jinne laa la wax waxuma la sax doomi aadama. saa yi du lépp lañ mën a wax. du lépp lañ mën a wax. kon dinaa la ci waxit lenn. gis nga jamono ji lépp loo xam gis nga am na ngelaw lu fi jugoon nii def nit ñëpp girib gis nga feebar ab jaam la bu yàlla yónni bu ko yónnee rek am na lu mu war a dindi mu doonu balaa moo tax képp koo xam ne mën nga ko ci jamono ji nga toll na ngay génnee lu sedd nga koy joxe. waaw waxuñ na nag nga saraxe ko ngir sàkku ci dara déedéet saraxe ko ngir sa jëmm ak sa borom. waaw ndax dëkk bi xaw a dalaat tuuti te it état ñu ngi leen lancé benn message bu am solo ñii bëgg a falu nañ bàyyi xaaj ak seeni. waaw yow bu nekkee yaa nekk pouvoir wala opposition c'est que xam nga africain lu ñu sonal ay coup monté raxas fii nëbbu fii moo ñu gën a sonal. dégg nga. waxatuma la dara sax waaye da ngay gis koo xam ne Macky rek lay jege ndeysaan sama waa ji dafa ñëw toog. di ma expliquer ne ma sa waay de ragal naa ni bu faloo ak seen wax ji ñuy wax dañ may wàcce ma ne ko déet yow ñaar laa lay wax li sag dayo am nga ko ba noppi ñaareel bi ab géwal nga géwal lan lañ ko xamee fu mu fekkee mbir mu yàqu mu defar ko. fu mu fekkee nit ñu tuutal ko mu yëkkati ko ba teg ko palaasu buur. kon buñ la jëlee waru laa métti kii bu la wàccee moom folleeku ndax ñi ma mës a toog ak yow laa fi mës a toog ak koo xam ne tey jii bëggumaa wax waaye président bu ñu waxee président moom lañ cay teg. waaw am na loo xam ne du lépp lañ mën a wax. waaw yow laa mës a toog ak nga mu woo la téléphone directement kenn doxu ci. nga jox ma ko téléphone mu dégg voix mu dégg sama voix ñun nuyoon te jàmm sante waaw te mu doon soxna su baax it. dégg nga yow laa mës a tooga nga def loolu sama kanam. waaw kon daraja yàlla moo koy def si nit. te nit ñi maire yeeg lu mu mënti doon boo faloo rek ña doon sonn ci yow bu leen fàtte. boo leen gëstoo rek say mbir day gën a baax ndax ku fàttewul kalafal doo teel a folleeku waaye ku ko fàtte lu lay folli da lay bett. gis nga ña la jege xeexal la nga jaral leen guddi bëccëg boo leen jàppalee rek yàlla yëkkati la waaw. ndaxte gis nga képp koo xam ne yaa ngi amal njariñ nit ñi yàlla amal la njariñ. kon képp koo xam ne yàlla dogal na ñu war a jëflante daañ jëflante nee naa la ku aajoom naru ta faju doonal doomu président sax waaye duñ gisante ak pexe moo mënti def. waaye duñ gisante ku aajoom naru faju du ma woo bay ñëw ci sama kër. di wax ay soxlaam. dégg nga. waaw te damay wax benn message sa garaat nu mu mënti toll boo ma soxlaa yaay ñëw loolu moom fii laa koy wax ñëpp teel koo dégg. ku ma soxla yaay ñëw sama jug dafa yomb dégg nga
baax na tey loolu la leen ñëwoon di leen ci waxal lu bari si élection yi kon yàlla na yàlla defal réew mi jàmm. réewu Mali yàlla na fa yàlla xëpp jàmmam gi. yàlla na yàlla may Sénégal tawféex te may ko réew yi nga xam ne ñoo ko jege. ndax jàmm rek a xaj ci der bu ñuul ndax sonn nañ. sonn nañ ci tong-tongee gi ñuy def kon yàlla na yàlla jàmmal kullu mbindeef. amiin jërëjëf. numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu ci écrité muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca benn bras yàgg maar sama technicien yi ñuy wax ne ñu ngi nuyu borom Amérique ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di leen jox rendez-vous suñu benn émission